ya dama leen fekk ñuy photo mais damay dugg yàqu yaxet nii laay def nii yàlla bu kenn xaj seen diggante ci kan laay njëkk ci non bàyyi ma taxawee cat maa ngi nuyu sama toos ak sama tata ci kan laay njëkkee tata maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo ziar noo def. mais sañ-sañ nga. merci beaucoup. xam nga ni kontaan nañ ci yow. naa la gën a kontaan. lan moo waral teewaay bi tey. waaw tey dañoo ñëw pour participer ci inauguration wu stade bi nga xamante ne ñun ñëpp a ko bokk. et ñëw waaw wane ni daal kontaan nañ ci daal loolu moo ñu fi indi tey. waa Sen Petit Gallé ñoo la seet si lan nga wax ci waa Sen Petit Gallé. macha allah je vous ai vu grandir. même su fekkee ne li ma leen magee bëriwul mais je vois beaucoup de talent en vous et ma leen wax ngeen jàpp rek te bu bàyyi dina baax incha allah. merci beaucoup. merci xam ma jàll ci monsieur. Tons maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax. naka yi tey. sant bu baax la. mbaam nga jàmm. bu bëri sax. ñaareel bi ñëwagul. ñaareel bi ñëwagul mais mi ngi ci yoon bi. dégg nga lool. d'accord. kan man waaw nga jëbal. 22 ans la am 22 ans. 22 ans yi lan. 22 ans la am Tons. sa waay. 22 ans dafa teel. télé bi nga nekk dégg nga voilà kon nag bul ma wax ay 22 ans. mais ñu ngi lay nuyu bu baax. di la delloo ziar. ñu gis tey sa teewaay di ko rafetlu bu baax la ma waral teewaay. a ñëw si inauguration wu stade bu bees bi vraiment mu nekk lu njëkk Sénégal ñu am stade bu mel nii tombeek ñu am coupe gagné coupe d'Afrique du ñu def lu dul ñëw rek teewee bés bi mu rafet ñëpp gis ñu wane suñu mbégte si stade bi wane stade bi monde entier ñëpp gis ko ba pare ngéntewaat coupe bi waaw. di ci vraiment di rafetlu lépp di féliciter ñoom Sadio Madio ñoom Idrissa Gana Diop ak yeneen joueurs yëpp ak Mendy Mandarine waaw Mendy di bëggee ñëpp daal di leen wax félicitations gars parce que kontaan nañ trop si ñoom parce que coupe bi ñu indi nii yàlla na leen jik te ñu dem jëli coupe du monde bi. mais yéen a ngi préparé lu garaaw ci kaw seen bi tey. ah waaw waaw. ñu ngi leen di xaar. waaw. allez merci beaucoup. jaajëf